xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD démb ci conseil des ministres biñ daan amal ci réew mi di Sénégal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoon na ay sàkkuteef daal di koy jëmale ci Moustapha Guirassy di ministre de l'éducation nationale, ci Maymouna Dièye di ministre de la famille et des solidarités, waaye tamit daal di koy jëmale ci Birame Diop di ministre des forces armées. si li ni mel kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay sàkku ci kii di Mamadou Guirassy ngir mu daal di koy dimbale ba setal suñu réew bi nga xam ne moom moo ko daal di initier ci réew mi di Sénégal mu daal di am beneen xar kanam si ñu daal di fexe ba daal di ciy boole élèves yi nga xam ne dañuy jàngee ci école nasaraan yi, waaye tamit ñu daal di ciy boole élèves yi nga xam ne dañuy jàngee ci daara yi ci réew mi di Sénégal. bu ko defee fuñ ko mën a amalati mu daal di am akub jëmm bi nga xam ne dina daal di nekk ci dimension nationale bi, maanaam ñëpp dinañ génnandoo daal di koy amalandoo. ginnaaw li ni mel tamit son excellence président Bassirou Diomaye Faye daal dinay sàkku ci Moustapha Guirassy ngir ñu tàmbalee di dugal éducation civique ci njàngale xale yi ginnaaw ba ñuy nekk ay xale yu ndaw a ndaw. ne li ni mel dina sabab ñu am éducation de base bi nga xam ne buñ ko màggee dinañ bokk ci mag yi nga xam ne ñoom ñoo namm suqali réewu Sénégal. waaye tamit ne nañ teel a dugal nouvelle technologie yëpp ci éducation bi ci réew mi di Sénégal. ne nañ ci dugal intelligence artificielle, waaye tamit nañ ci dugal intelligence numérique ngir xale yu nekk ci réewu Sénégal teel a commencé di jëfandikoo jumtukaay yooyu nga xam ne buñ màggeek moom tamit dina daal di sabab ñu bokk ci ñuy suqali réewu Sénégal. ginnaaw li ni mel tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay sàkku ci Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom mooy ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ci réew mi di Sénégal ngir kookee ak équipe bu mu àndal daal di taxaw temm ba ndox mi daal di saawaan baawaan ci àll yi gën a reculé ci réew mi di Sénégal. ne li ni mel na ko kookee di Cheikh Tidiane Dièye ak équipe am daal di koy def priorité ngir ñu nekk ci àll bi tamit te amuñu ndox daal di am ndox tamit si nu mu gën a gaawee ci réew mi di Sénégal. ginnaaw loolee tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay sàkku ci Birame Diop mi nga xam ne moom mooy ministre des forces armées ngir ci fête de l'indépendance bi ñu war a amal le 4 avril 2025 bi ñu jëm si lu jëm ci organisation bi ñu daal di siy boole chef de quartier yi, waaye tamit ñu daal di ciy boole association yu nekk ci quartier yi, waaye tamit ñu daal di siy boole Sonaged ngir événement boobee daal di nekk événement bu mucc ayib ci réew mi di Sénégal. waaye tamit ginnaaw li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay sàkku ci Maymouna Dièye mi nga xam ne moom mooy ministre des familles et des solidarités ngir ñu daal di amal akub conseil interministériel ngir gën a daal di àddu jëmale ko ci jokkalante yi nga xam ne war naa mën a jaar ci ministère yi ba li ni mel daal di sabab solidarité bi gën a mën a daal di yokk bu baax ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.